عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi fii dellusiwaat ci daara Masaalikul Jinaan ñu jàppalante ci téere bi Sëriñ Tuubaa tudde Masaalikul Jinaan ñu tolloon ci suñ bindum ñetteel tey. waxoon nañ leen ni Masaalikul Jinaan nag Sëriñ Tuubaa mi ngi ko def ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di setal xolam di leeral xelam, di setal xolam di yëkkati ruuxam ba mën a am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala. ñu tolloon fi Sëriñ Tuubaa di waxe naan wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni. wa baadu ginnaaw loolu fa tawxiid munqasimun ñu séddale la lil qismayni ñaar ñaari xaaj, fasaara mu mujj tawxiidayni di ñaari tawxiid. wa baxdu ginnaaw loolu fa tawxiid mooy wéetal yàlla ak kennal ko, mooy al imaanu billah. mu ni fa tawxiid munqasimun lu ñu séddale la lil qismayni ñaari xaaj, fasaara mu mujj tawxiidayni di ñaari tawxiid. nee na tawxiid te mooy wéetal yàlla ak kennal ko, nee na dañ koo séddale mu nekk ñaari xaaj. fa awwalun ba ci njëkk takallumun mooy tawxiidu takallum mooy tawxiid boo xam ne dañ la koy wax nga daal koy fas daal di koy gëm. wasaani bu ñaareel ba taarufun mooy tawxiidu taaruf te mooy ràññetle, mën nañ koo firi tawxiidu yëg-yëg. mu ni laa tunkiran bul weddi bayaani sama leeral bii man xaadimu rasul. wasaaka tawxiidu takallum bee, wasaaka bee nga xam ni mooy tawxiid bi mu njëkk a wax di takallum. ne yenn sabu danañ ko askanale lil umumi ñel ñëpp rek, al umum nga xam ni day matale ñëpp, nga xam ni moom waxoon nañ la léegi luñ lay wax la ko waxee nga jàpp ko gëm ko rek daan ngay bokk ci tawxiid boobu. ci jullit ñëpp foofu la nekk, ci ëpp ñëpp jullit ñëpp foofu ngay njëkk a nekk doog faa jóge doo koy jàll ci beneen tawxiid bi ci des. mooy ñu wax ne leen yàlla ko am la te ndaka jekk amam googu lu fi nekk la, lu am la. xamal la ni yàlla tàmbaliwul fenn te yemul fenn. xamal la it ni la yàlla ku wute ak mbindeef yépp la, ku doylu la ci boppam. yàlla kenn la ci jëmmam ak ci meloom ak ci ay jëfam. yàlla ku am kàttan la. xamal na yàlla ku amul nammeel la. xam na yàlla ku amul dund la, ku am xam-xam la, dana dund, dana digg, dana gis, dana wax. yooyu buñ la ko xamalee ñaar fukki melo yooyu ba nga fas ko jàpp ko rek, léegi am nga tawxiid bu njëkk bi mooy takallum googu. tawxiid boobu nag la wax ni fasaaka tawxiid boobu yun sabu danañ ko askanale lil umum ñel ñëpp rek. kamaakaana ni ki mu nekke nag saa bii mu mujj wax di taaruf xaddintamaa danañ ko askanale ilal xusuusi jëme ko ci ak jagle. kamaakaana ni ki mu nekkee saa bii mu mujj wax di taaruf xaddintamaa danañ ko askanale ilal xusuusi jëme ko ci ak jagle. nee na bi mujj wax nag moom ak jagle la, moom xam-xamu yëg-yëg tawxiid boo ma danga ci yéege sa boroom moom yombut. nit ki di sonne digganteem ak boroomam la ci ay bëril ak jaamoom, zikrullahi bëri lu muy sàbbaal boroomam ba àgg ci xam-xam boobu nga xam ni mooy yëg boroomam
dëgg-dëgg yëg ba li muy yëg ci boroomam moom lay gën a gëm li muy jàkkaarloo waaw moom lay gën a gëm li muy jàkkaarloo wa saahibul xumuum boroom tawxiid bee nga xam ni nag mooy tawxiidu takallum nga xam ni mooy bi nga xam ni ñépp lañ ko boole mooy tawxiid ba nga xam ni taxaddama jiitaloon nañu ko kalaaminaa ci sunuy wax fii ci moom kitaaban muy ab téere nosima bopp woyof na ko nen wa saahibul xumuum boroom tawxiid bi nga xam matal la ne ñépp nag ne mooy tawxiid ba nga xam ni taxaddama jiitaloon nañu ko kalaamunaa ci suñuy wax fii ci moom kitaaban muy ab téere nusima bopp woyof na ko nee na xam-xam bi nga tawxiid bi nga xam ne nag mooy xumuum nee na moom jiitaloon nañu ko ci téere yoo xam ne defoon nañu ko waxoote moom allazi mooy téere ba nga xam ni nasaruhu wesaroon na ko as-Sanusi imaam Sanusi sibtu rasuli rabbina sëtub ndawal suñu boroom alxudus yàlla mi aji sell nee na waxoo moom xam-xam boobu nga xam ni mooy moom nga xam ni jiitaloon naa ko allazi mooy ba nga xam ni nasaruhu wesaroon na ko mooy tawxiid ba nga xam ni nasaruhu wesaroon na ko as-Sanusi imaam Sanusi mooy téere boobu imaam Sanusi njëkkoon a def te wesar ko ci wa tawxiid tuddee ko umul barahin ndax ay lay yum ca dajale yu baree yu wane ni yàlla ko am la te amam gi amul sikki sàkka laye yooyu mu ci def yu bari moo tax mu tuddee ko umul barahin moom nag moom la Sëñ Tuubaa jëloon def ko ay way tuddee ko mawaahibul quddus mooy may aji sell ji mawaahibul quddus la ko tuddee woon moom sax moo jiitu téere bi sëñ bi def ci tawxiid bu yaatoo ci tawxiid bu njëkk bi di takallum nga xam ni mooy tawxiid boobu loo xam ni doy na sëkk nag wax dëgg yàlla mu ni imaam Sanusi moomu nag moom lam wesaroon nag moom laa wayoon def ko muy mawaahibul quddus imaam Sanusi moom la wax ne sibtu rasuli rabbina sëtub yonenteb suñu borom bi nga xam ni alqudusi mooy yàlla mi aji sell tudd gi mu ko tudd nag wax na leen ci mbindam ni saa bu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yaa di julli ci moom moo tax mu ni salaa yàlla doole xéewal wa sallama te musal ko al ilaahu buur ba alayhi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu moo tax mu ni salaa yàlla doole xéewal wa sallama te musal ko al ilaahu buur bi alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa raddi ci mu gërëm anhu moom imaam Sanusi wa raddi ji nag anhu ji nag imaam Sanusi mais moom moo ko moom gërëm lii ñaan googu la wax ne ada kulli arat li mu bépp arat salaa yàlla doole xéewal wa sallama te doole ak mucc al ilaahu buur bi wa raddi alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa raddi ci gërëm anhu moom imaam Sanusi ada kulli ardin limu bépp arat nag lu yaatu la lu yaatu la arat mooy lépp loo xam ne rek wóor na la lu am la te it lu am la te mënoo see teg sa baaraam mënoo koo làmb di ko daj loolu dafa bëri lool te muy arat buñ ci doon lim rek dina bëri lool bokk na ci sax xam-xam bi nga xam ni yow xam nga ko ku doon jeex sa biir du ma sa gis xam-xam waaye xam nga ko te buñ la ko laajee nga wax ko xiif bi nga xiif mu ne ci sa biir bi nga xam ne dangaa xiif yow kenn mënu ci teg bët kenn mënu ci teg loxo te xam nga ni xiif am na noonu la yu bari yoo xam ne yu am la yoo xam ne ni mënoo koo làmb daj mënoo cee teg baaraam yooyu ñag ñooy arat lim bu toll noonu nag la wax ni na nekk salaa wa sallama xéewal ak mucc ci yonent bi salaa wa sallam amal lazi ndaal tawxiid ba nga xam ni nag xawaa làq na ko alxusuus ak jagle foofu moom mooy tawxiid ba nga xam ni naati danañ ko indi lii ci moom aydan ba tey naa fii
muntasima muy aji nosale. nee xam-xam bi mujj wax nag te mooy xusoos, xam-xam bi nga xam ni jaamu yàlla si zikrullahi ak sàbbaal yàlla moo la koy yóbbu nga dem ba yëg sa borom dëgg-dëgg yëg. nee nag moom moo tax nag téere bi jóg moom nag danañ ko moo tax ñu téere bi jóg mën leen bëgg indi ci téere bi. moo tax amal ladi ndaal tawxid ba nga xam ni xawaa làq na ko alxusuus ak jagle foofu moom maa mooy ba nga xam ni naati indi nañu ko bii ci moom aydan ba tey hunaa fii muntasima muy aji nosale. ñu ab leeral tuuti nag ci xam-xam boobu muy wax ci taaruf yéeg sa borom googu xam yàlla googu. téere bi dalay wan yoon wi du caa gën sax moom moo la koy jàngal ba nga mën koo xam, waaye dalay way yoon wi dalay wan nga xam ne boo tegee ci yoon wi rek ni coow da ngay mujj egg sa borom ba xam sa borom subhanahu wa taala. loolu nag dañ lay tegtal da ngay wuti sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne mat nab sëriñ, sifaat yi ak melo yi yépp daje na ca moom. su ko defee mu mën laa wommat sa loxo bi jàpp la yóbbale sa borom subhanahu wa taala. ñi nga xam ni am na ci benn xasidaam bu mu koy leerale ci mafaatixul jinaan wa maxaalixul niiraan bam cay wax naan man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazim mutian la yamil fi zahirin wa batinin anis sabil yaquduhu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbihi bi tarki aada. wax na dëgg. mu ni man talabal wusula képp ku bëgg a yegg ci yàlla mooy yegg ci tawxiidu taaruf bii xam yàlla bu wér-wér di yëg sa borom bu wér-wér. nee na nga ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ca yem nag na nga wut sëriñ boo xam ni danaan deng ci digg yoon wax moom bu nëbboo ak bu feeñee moo yem ci moom. bu nëbboo lam nekk muy boroomam, su génnee ci mbooloo ba xumbit loolu lay nekk ci boroomam. bi an yulaazim mutian laa yamil du jàng mukk bi zahirin wa batinin fi anis sabil daan deng ci digg yoon wa rek. kooku nee na soo àndeek moom yaquduhu bil ilmi wa bil ibada daf lay wommat ci xam ak ci jaamu yàlla. kama yurabbihi noonu la lay tarbiya yar la bi tarki aada ba nga bàyyi mboolem aada yi. Sëriñ Tuubaa daan wax naan ku taqalikoo aada yi rek daal di làq xarbaax yi. waaw kon bu ko defee incha allah ñu yem foofu beneen yoon. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ani nafa iblisa fi bahri ma yomba. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës cloche de notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. ani nafa iblisa fi bahri ma yomba.